ربي رقني لمسني سكل النون قبل فاء وسيني خلني ربي علني بالمسايا مثل سين من قبل من وسيني لسجد دعوتي بما فاق سني وبما فاق ربي كل سنوني هب لي الكسر ساهل وسعي ومعني ما كان مثل جنوني هب لي اليوم يا إلهي رسوخا صف لي كالكلي بخير العيون واعف عني وعني يحمل حقوقا للبرايا وتقضي عني ديوني وتجل لي بأن أكون خديما للكتاب العزيز في كل حين هب لي اليوم أقصى ديني منه خائما تاليا بخير نون لكسر رساله ولي هداه وهدى سنة الأمين المكين صل دابا عليه ربي وسلم ولتدمني به إليك سكوني. salaamaaleykum wa rahmatullah. Abdou Khadir ñu ngi lay nuyu bu baax la siyaara la ndokkeel ci at mu bees mi ak weeru tedd wi ñu nekk muy weer wi njëkk ci weeru jullit yi di shahrullahil muharram di bokk ci ashhurul xurum yi suñ borom wax ne inna iddata shuhuri inda allahi ithna ashara shahran fi kitaabillah yowma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum yooyu nag mooy dul qaada ak dul xijja ak muharram
ak rajab ñu ay weer yoo xam te nii suñu borom da ci ful jëfi jaam ñi waaye mooy ci yàlla it yëmut ak mooy yàlla ci weneen weer moo tax yonent bi alayhi salaam daa bari lum ciy woor baral sax koor giñ ciy woor muy ashura ci njëlbeenu lislaam farata la woon ndax yonent bi alayhi salaam dafa ñëw Medina fekk yahud yi di ko woor mu ni leen ñun kat ñoo leen gën a yeyoo ci woor ko ndax ñun ñoo leen gën a yeyoo ci Seydina Muusa alayhi salaam ndax yàlla da ko waxoon ne ko inna awla naasi bi ibrahima lalladina tabahu wa hada nabi yonente bi alayhi salaam moo gën a yell gën a jege yonente yépp moo tax kon weer la wu tedd wu màgg wu rëy tamit ci lislaam bokk na ci rëy gi jëf ju rëy rëy ci lislaam joo xam ne bu ñu ko defee pare weer wi moo ciy tege muy xaj ak tabaski bu ñu rendee ay xar ñi mënta dem màkka ñi nekk màkka aj màkka foofa yóbbaale seen xaddi seeni xar buñ paree ba yàlla wax ni summal yaqdu tafasahum wala yuufu nuzurahum wala yattawafu bil baytil atiq dem wër kaaba gi buñ paree ci loolu lépp nag weer wi daal dugg si kon nag weer woowu di shahrul muharram bu ko yàlla tànnalee suñu Mbàkke Buso kon tànn ga mat na sëkk ndax weeru xorom la li tax mu tànnal ko nag muy màggal gi ñuy màggal mooy ni du màggalu suñ Mbàkke Buso waaye màggalu suñ Tubaa la ndax li tax muy màggalu suñ Tubaa mooy suñ Tubaa la suñ Mbàkke ajali woon ba delsi ak delseem ci aj ga moom la ñuy màggal kon suñ Mbàkke màggal luñ ko bis bi mu feeñee ci àddina màggal luñ ko tamit bis bi mu fi jógee waaye bis bi mu liggéeyalee suñ Tubaa ci liggéey bu mag booba ba ñu bisi moom lañ koy màggalal loolu yi mel na ni loolu lu mu nuróole ak sëñ bi la ndax suñ Tubaa it ak ñibbiseem Daaru Salaam ci ginnaaw liggéey ba moom la ñuy màggalu Daaru Salaam gi ak ñibbiseem tamit ci géej gi ak génnam ci géej gi moom la ñuy màggalu Tuubaa kon daa mel ni kon suñ Mbàkke doomu nijaayam doomu bàjjanam ab sëriñam suñ Tuubaa ñoo nuroo foofu ay mbir màggal gi nag bi nga xamante ne ñoom demoon nañ ci aj ga muy suñ Tuubaa li mu waxoon suñ Mbàkke ni ko mi waaja dem da ko wax ni ko ñetti mbir daal laa gis ni bëggoon naa koo def te yéene ji àggu ca yéene ji àgg na ci waaye jëf ji matagut bëgg naa nag boo ma taxawoo ba jullee ma ba miraas ma ba def li ñu war a def lépp ñetti jëf yooyu nañ ci soññ njaboot gi ñu def ko bi ci njëkk mooy daara ju mag joo xam te ni dañ fiy jànge muy université bi ñaareel bi mooy jumaay Tuubaa ji ñu taxawal ko ñetteel bi mooy màkka gi nga xam te ne nii huwa alladi iqa jismi an siyaaratihi ñoo gàllankoor sama yaram ba mënuma ko def mu wax ni yasuuni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara suñ Tuubaa lu musa naqarlu rek musa naqarlu leen lu benn mbir nee na maa ngi nii di fi bàyyi ko te musumaa dem màkka musumaa dem madina siyaare ji yonente bi bu doon naqarlu mën nañ loolu mooy aw naqaram ci kaw suuf kon naqaram woowu nag ku ko fejal yaakaar naa am nga ngërëmam muy Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Seydi Gaawaan maam Cheikh Anta ak suñu Mbàkke Buso ñoom ñoo jiite woon délégation ba dem ajali ko ak ñi ñu àndaloon ñenn ci seenu njaboot ku mel ne suñu mulaay ak alaj Sëriñ Tàkko maam Cheikh Anta ak ñeneen ñi àndaloon ci njaboot gi ak taalibe yi ak cheikh yi ñu àndaloon muy aj goo xam ne aj gu yéeme la ndax bi ajee bay ñibbisi wàllu yu yàlla yi bu musaa jaamu yàlla pare dañuy wax ni yàlla jaamu yàlla gi boo ko nangoo damaa bëgg a def listixaar nang ma tegum nattu ma xam ne nangu nga jaamu yàlla gi ñoom nag biñ demee ku nekk ci ñoom dafa ñaan daal ne yàlla daal aj gi bu fekkee nangu nga ko nang ma tegum nattu suñu Mbàkke bi mu ñibbisee ci la tawat ju méttee nga xam dafa mujj day ñaq di ñaq ba mujj galaas lañ koy tiimale galaas gi toq ci kawam suñ Fàllu it nee na am na lu ko fa dal loo xam jàppoon na ni sax dafiy bàyyi ko maam Cheikh Anta it bu mu ñibbisee ci lañ ko jàppee yóbbu ko séegu nga xam ni kon ñoom seen wulu si xaar mat na muy maam seen jaamu yàlla gi yàlla nangu na ko seen ajal suñ Tubaa gi it suñ Tubaa tuyaaba ja àgg na ci moom alhamdulilah kon
bis boobu la ñuy màggal tey muy bisub suñu Mbàkke Buso suñu Mbàkke nag nekkoon koo xam te nii maanaam digganteem ak Sëñ Tuubaa moom mënee su cee wax sax ndax dafa sori woon lool. Sëñ Tuubaa nee na ko yaay sama nando yaay sama wéttal yaay sama doomu bàjjan yaay sama doomu nijaay wusika yabna ammati wa xaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali maa ngi lay dénk yow sama doomu nijaay bi ak sama doomu bàjjan jox naa la daraja yi ku la neex dugal ci yoon wi ku la neex génn ci ku la neex dugal ci ku la neex génn ci kon loolu ab cër la bu rëy rëy boo xam te ni Sëñ Tuubaa moo ko defal ci liggéeyam bii nii kon xam naa foofu lañuy tàmbali rek ba ci ngoon gi ñu mën a àggalewaat incha allah suba yàlla.